لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها الشيخ احضر لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفري. mbokki groupe Jamaa Thierno Amath Ndiaye ñu ngi amat Hamadoun ñu ngi amaat mbégte lool ak kontaan di dellu si waat tey ñu fas yéene àndaat ak yéen ci duroosu ajuma yi tey nag nekk bésu ajuma tombé ak weeru koor tey yaakaar naa muy ñetteeli ajuma su fekkee juuma di nuyu sëriñ bi di ko ziyaara di ko wàcce waayam ñaanal ko fan bu gudd lool bu ànd ak wér géram ak mboolem njaboot gi ak taalibe yëpp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu ci moom Mawlana Cheikh Abdoul Khayri ayadullah wa nazara yàlla yàggal ko fi tamay ko wér tabarkàlla macha allah waaye itam jaar ci moom nuyu xaadimul umma Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Ibrahim ñaan yàlla may ko wér te yàggal ko fi lool waaye duñu fàtte itam di nuyu imaamul akbar lil hadrati imam Cheikh Ahmad Tidiane ibnu Seydi wa Mawlaaya Aliou Cissé yàlla yàggal ko fi tamay ko wér nuyu Cheikh Mahamadou Mahi ibnu Seydi wa Mawlaaya Aliou Cissé ñaanal ko yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér Cheikh Mahamadou Lamine Baba kasalika yàlla yàggal ko fi tamay ko wér ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziara duñ fàtte tabarkàlla macha allah Cheikh Mamadou Makki ñaanal ko fan wu gudd ànd wér géeram tabarkàlla macha allah noonu la ñuy nuyoo président jamaati Ansaruddin Cheikh Mohamed Mun Amina Cheikh al Islam yàlla yàggal ko fi te may ko wér jagleel nuyoo Seyda Roqeya binti Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass nga xam ne tey mbooleem njabootu Cheikh Ibrahim ñu nekk ci kaw suuf tey moo ci mag waaye jaar ci moom nuyu mbooleem banaatu Cheikh Ibrahim yëpp di leen ziara bu baax a baax nuyu mbokk yi nga xam ne teew nañ fi ak soppe yi sang yi góor yeeg jigéen ñi tabarkàlla macha allah suma jarabat Cheikh Alhaji Abdallah Thiam ñu ngi koy nuyu di ko ziara Cheikh Imam Mansour Diassé ñu ngi koy nuyu di ko ziara Cheikh Serigne Saliou Ndaw ñu ngi koy nuyu di ko ziara Cheikh Mahamadou Mahi Thiam ñu ngi koy nuyu di ko ziara Cheikh Babacar Ndaw ñu ngi koy nuyu di ko ziara Seydi Abdou Nia ñu ngi koy nuyu di ko ziara di nuyu Seyda Binta ak soxna su baax sele ñu ngi koy ziara baax waaye nuyu suñu yaay Xadijatu mu nuyu ñu suñu yaay yëpp tabarkàlla macha allah mbokk yi ajjuma jee passé ñu ngi woon ci jubluwaayu koor lan la doomu aadama lépp lu muy def rek am na jubluwaay moo lu tax ñuy woor bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi bànneexi lekk ak bànneexi sëy yooyu yëpp nga xam ne lu bakkan bëgg la li war a tax ñu koy bàyyi war naa fort effectivement fort na li tax ñu koy bàyyi la ci gën a am solo bëri na lool waaye bi ci gën a am solo mooy ragal yàlla soo xasee ba am ragal yàlla rek mooy bunti teraanga yu àddina yi ubbeeku na bunti teraanga yu àllaaxira ubbeeku na looloo tax ragal yàlla lu foor la waaye ci ngay xamee ne weeru koor tam lu foor la yàlla wax na ne maa waral ci yéen koor comme ni ma ko waralee woon ci ñi leen jiitu woon yàlla loo ci namm
mu ne pour que ngeen am ragal yàlla. mu ne soo leen ragalee yàlla Baay Ñas andil la ragal yàlla li muy def nit. soo bëggee xam-xam boo ragalee yàlla jàngal la ku yàlla jàngal nga raw ku dul yow. soo ragalee yàlla boo nekkee ci problème yàlla dindi ko. soo ragalee yàlla buñ leen noon tëkkoo duñ mën ci yow dara. soo ragalee yàlla yàlla may la aljana. soo ragalee yàlla nekk xarit yàlla. soo ragalee yàlla jafe-jafe ñuy jeex. soo ragalee yàlla ba mu jeex kon lépp loo bëgg fii ak fee ñu jëm ëllëg ci àllaaxira ci beneen alam ba dégg nga de taarkalla macha allah càkkutéef ga ak kele ba mooy ragal yàlla. yaakaar naa jàngoon nañ loolu keroog dama ciy jaaraat rek jàngalekat yaa ngi nii soo amee leçon boo xam ne dafa am rapport ak leçon bi di ñëw fokk nga defaat tarxiis bu ndaw doo ko commencé waat leçon ba comme leçon bi continuation la ñu gars yi def pédagogie ñu ngi nii ñoom maa yi def nañ ko jàng nañ loolu taarkalla macha allah moo tax ñuy jaaraat ci fi ñu emoon keroog fas yéene départ tey. ñu ngi jégalu tam mbokk yi nga xam ne dañu daan seetaan en direct tey problème mu connexion bi la moo neexut deuxième ak téléphone moo tax tey dafa bañ moo tax tey xam naa ñu ngi jégalu nag ñi nga xam ne dëgg jekk dañ daan toog seen biir kër yi rek jàkkaarloo kër gi di gis lépp ñu ngi leen di jégalu wax dëgg yàlla du ci suñu coobare. keroog ñu ngi emoon ci aqsaamu taqwa ragal yàlla moomu ñuy wax yaakaar naa quintessence de la ngeen koy wax yéen wala nu ngeen ko tuddee ragal yàlla mooy nan ah am na nu ma dégg ngeen koy waxee yéen jànkat tubaab yi naka la mu ngoog ah la crainte mu ngoog ragal yàlla ngoog ñaata xaaj la am na ñetti xaaj suñu waxee am na ñetti xaaj nag mooy am na ñetti façon ragal yàlla yu am ñetti catégorie ragal yàlla am na sama jarabaat léeg-léeg am ko dajale yëpp nag léeg-léeg am koo xam ne nag benn rek la am léeg-léeg am ko am ñaar yëpp léeg-léeg am koo xam ne ñett yëpp lay am loolu mooy aqsaamu taqwa tanqasimu taqwa ila taqwa al ammati wa hiya imtithaalu al amri wa ijtinaabi an-nahyi wa taqwa al xaassati wa hiya an la taskura shay'an siwa allahi taala wa taqwa xaassati al xaassa wa hiya an la tara shay'an xayra allahi tabaraka wa taala allahu akbar li anna taqwa hijaabun baynaka wa bayna kulli ma siwa allahi tabaraka wa taala fa takunu akmalu majubi an wujudi shay'in illa عن وجود الحق تبارك وتعالى وبذلك المقام يقول العبد فلم يبق إلا الله لا شيء غيره فما ضم موصول ولا سمى بائن mu ne ragal yàlla dañ koy xaaj ñetti xaaj ragal yàlla ak ammatul muslimin ragal yàlla gi nga xam ne jullit ñépp def nañ ko wala ña ca gën a bëri bokk def nañ ko wala xam yëpp ci beneen façon bi def nañ ko te mooy def ndigal yàlla yi bàyyi aaye yàlla yi def li la yàlla digal bàyyi li mu la tere loolu mooy taqwa am suñu waxee am nag mooy li ëpp ci julli ñi général boo doon généraliser képp kuy wax ne moom julli la tamuy dëgg ci moom rek am na ragal yàlla gi def ndigal yi bàyyi tere képp ku jullit da nga ci war a ne loolu moom amatu naasee ci ne mu ne am na ragal yàlla boo xam ne ñi nga xam ne ñoo jagoo ñoo fa yegg ñoom génn nañ ci cycle bale ba dugg ci beneen cycle mu ngi mel ni cycle jàng yi rek cycle primaire cycle secondaire bu la neexee nga yéeg ne cycle universitaire boo ne secondaire mën nga yóbbaale ñi ci def BFEM ak ñi def bac yëpp yóbbaale amul problème troisième cycle bi mooy ñuy def université kon cycle primaire ci jullit ñëpp seen ragal yàlla mooy def ndigal yàlla yi bàyyi tere yàlla yi cycle secondaire mooy ñi nga xam ne nag am nañ certificat ba pare pour war a dugg uti ji BFEM ak bac mooy xaas yi loolu du ñëpp waaye ñenn na ko jagoo nee na ñooñu seen ragal yàlla mooy an la tashkura shay'an si wallah ñoom duñ tudd dara wala ñu fàttaliku dara lu ma yàlla luñ tudd yàlla luñ xalaat yàlla luñ fàttaliku yàlla ñooñu seen bos kawe na de waaw wax nga dëgg nag parce que nag yaa bëgg a yéeg ci
école yi gën a kawe yi enseignement bi gën a kawe yi fa nga bëgg a dem comme fa nga bëgg a dem nag wax dëgg yàlla dootoo bokk ak ñenn ñi da ngay passé benn niveau yóbbaale diplôme bi nag parce que boo amul diplôme bi doo dugg ci foofu nga jëm boo amul certificat amoo entrant soo amul certificat amoo entrant mënoo dugg wax dëgg yàlla enseigne bi secondaire mënoo fa dugg du dëgg da ngay am certificat wala nga am entrant amoo certificat primaire ngay des kon jullit boo xam ne itam góorgóorlu dëgg dafa am ci rek def ndigali bàyyi tere yi kooku mu ngi mel ni koo xam ne moom ci primaire rek la ne ba léegi génn gu fa su fa bëggee génn nag mooy dafay am ragal yàlla goo xam ne mooy ragal yàlla xaas maanaam am na certificat dugg na ci uti ci BFEM ak bac kooku bu ragal yàlla am ko ni ñu koy xamee mooy du tudd wala mu xalaat du fàttaliku dara wala mu tudd dara lu ma yàlla lu mu tudd yàlla waa taqwa xaas nag moom dafa ëpp tudd moom ëpp na tudd ëpp na def ndigal yi bàyyi tere yi ma nga fa nag parce que boo defu ndigal yi bàyyi woo tere yi doo mën a egg ci xaas kon dafa gën a kawe mooy dugg nga université mooy lan an laa tara shay'an xayrallah yow doo gis lu ma yàlla boobu gën a kawe di kee lu mu tudd yàlla waaye koo xam ne lu mu tudd yàlla la ak ki nga xam ne lu mu gis yàlla la ku gën a kawe ki nga xam ne lu mu gis yàlla la looloo gën a kawe loolu aarifine yi ñoo ko mën a am wala sax bu la neexee nga ne majaasi bi aarifine yi am nañ lu ëpp loolu ndax maj soob mooy gis xam ne laa shay'an xayrullah loolu waxi maj soob la falam yabqa illa allah laa shay'an xayru dara amul lu ma yàlla maj soob koy wax waaye aarifine yi am nañ lu ëpp loolu ca biir nag mu ne nga xam ne nag taqwa ci boppam moom mii ñu ne yow taqwa xijaab la sax sa digganteeg lépp lu dul yàlla xijaab la bu dox sa digganteeg lépp lu dul yàlla dégg nga su ko defee nag mu ne fa takkoon akmalu mahjub an wujudi shay'in illa an wujudi al aqi ki gën a mat nag si mahjub yi mooy ki nga xam ne dégg nga de mahjubun an wujudi shay dañ koo xiit ci xam ak lëf illa an wujudi al aqi lu may am ak yàlla gi gis nga de tabaraka wa taala mu ne wa fi zalika ci loolu nag wa fi zalika al maqaam ci maqaama boobu nga xam ne mahjub bi gën a mag mooy kii xiidu wëlis lépp lu dul yàlla dégg nga maanaam gisul lu ma yàlla ba léegi rek moom lay firi falam yabqa illa allah dem na ba làmmeñi xaalam di wax ne dara newu fi wala dara desu fi lu may yàlla laa shay'a xayruhu dara amul lu may moom fa ma sama mawsulun jokkuwut fenn wala sama bàyyinun génneewut fenn yàlla génneewut fenn jokkuwut fenn dara faccewut fa moom dara génneewut fa moom day na war kon ñett ragal yàlla ngoog def ndigal yi bàyyi tere yi bañ a tudd lu dul yàlla bañ a gis lu may yàlla boobu nag mooy bi gën a kawe bi mooy bi nga xam ne mooy sàkkute fi góor yàlla yi mu ñëwaat ci koor mu ne wa siyaam yaftahu lana abwaaba taa woor koor daf ñuy ubbil li nga xamante ni mooy buntu topp yàlla bam ñu ubbilee buntu topp yàlla rek la ñu tëjal bunti mooy yàlla dégg nga de min tilaawatin ci jàng alquran bëri na koo xam ne du ma sa jàng alquran bu weeru ko jotee day jàng alquran wa zikrin am na koo xam ne tudd yàlla waaye bu weeru ko jotee day zikar wa infaq am na koo xam ne du joxe du dimbale waaye bu weeru ko jotee day dimbale kullu hada min ahmali ramadan lii lépp Baay Ñas nee na mu ngi bokk ci jëfi koor sëñ bi koor am na njëriñ li la yóbbu ci jàng alquran te weeru koor ak alquran dañoo am rapport sahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaas si nga de weeru koor ci lañ wàccee alquran ci lañ wàccee fii alquran lu tax mu ne hudan linnaas mais yow hudan linnaas pour njubal nit ñi waaye alquran tam moom nga xam ne moom la yàlla wàccee li ko tax a ñëw mooy jub la ñeel ñëpp waaye nag dafa am ñi ciy jubee mooy ñi ragal yàlla hudan lil muttaqin zalikal kitab laa rayba fii hudan lil muttaqin xam nga andi na hudan linnaas mooy ñëpp nag ku bëgg rek njuba ngi noonu waaye ñi koy utiliser di ko jëriñoo mooy ñan mooy ñi ragal yàlla ñi ragal yàlla ñoo mën a jëriñoo ci njub ak alquran bi wa bayyinaatin min al huda dafay leeral nit ñi lan mooy njub waaye loolu di leeral nit ñi lan mooy jub ci jëmmi boppam ak njub lana ki ñu koy jàngal leeral ñu ko mooy alquran kañ la ñëw weeru koor baa def alhamdulillah ñu ngi sant yàlla allati wafaqana li hada kullihi yàlla mi ñu may wërsëg bañ mën a or lii yëpp yàlla moom jërëjëf
al asyaau fi qismati al maaquuli salaasatu aqsaam nee na mbir yi ci séddaleeg borom xel yi ñetti xaaj la qismun kaamilun laa yaqbalu nuqsaan bi xaalin min al ahwaal ñetti xaaj am na xaaj boo xam ne dafay mat rek du mos a wàññeeku mukk wa qismun naaqisun ak xaaj boo xam ne dafay wàññeeku laa yaqbalu kamal du mos a mat mukk bi xaalin min al ahwaal ak lu mën a xew wa qismun yaqbalu al amrayni maan ak xaaj boo xam ne léeg-léeg mu mat léeg-léeg mu wàññeeku taaratan naaqis wa taaratan kaamil léeg-léeg mu mat léeg-léeg mu manqué القسم الكامل الذي لا يقبل نقصان بحال من الأحوال هو الله xaaj bi nga xam ne dafa mat te du mos a wàññeeku lu mën a xew du mos a wàññeeku mukk nee na xaaj boobu mooy yàlla yàlla mooy mbir moo xam ne moom de dafa mat te du mos a wàññeeku yaa ngi dégg wa huwa allahu tabaraka wa taala wa zalika bi sifatihi al azaliya loolu nag mooy ci melokaanam ya nga xam ne mooy melokaanam yi jiitu ya ca melokaani azalam ya wa kamalihi azati ak mat ak jëmmam ji moom yàlla wa huwa laa yaqbalu du masa nangu an nuqsaanu wàññeeku bi xaalin ci xaal min al ahwaal ci mbir yi wa baadahu al malaayika wasafahum al quran bi annahum laa yaxzuuna allaha ma amarum wa yafaluuna maa yumaruun ñoom de dëgg-dëgg dañuy mat ñoom tam te duñ mosa wa qismun laa yaqbalu kamal illa bi xaalin min al ahwaal wa yaqbalu amrayni qismun kaamil laa yaqbalu nuqsaan bi xaalin min al ahwaal wa qismun naaqis laa yaqbalu kamal bi xaalin min al ahwaal waaw kay mu ne wa huwa laa yaqbalu nuqsaan bi xaalin min al ahwaal wa baadahu al malaikatu allazina wasafahum quran laa yaxsuuna allaha ma amaruun wa yafaluuna maa yumaruuna ñoom de duñ mooy yàlla mukk lu leen yàlla digal rek la ñuy def wasafahum bi annahum yusabbihuuna bi hamdi rabbihim fa haulaai lkumal wala yaxtarihim naqs ñi nga xam ne tam dañuy mat te duñ wàññeeku mooy malaaka yi ndax ñoom dañuy sàbbal yàlla ba leen yàlla bindee ba léegi ci sàbbal rek lañ nekk ñoom duñ nangu mukk wàññeeku wa naaqisu daimun huwa ma la yaqal min al maqul li nga xam ne dafa manqué ba faaw jamono bu nekk du mos a mat mooy lan yi nga xam ne amuñ xel mooy bàyyi ma yi wallazi yanqusu taaratan wa yakmulu taaratan huwa al insaan aamilul amaana mooy doomu aadama mi nga xam ne mooy xenu kóolóore yàlla gi kon dafa mel ni bi mu demee ba si biir ñeenti xaaj ñëw na yàlla moom dafa mat sëkk du mos a wàññeeku malaaka nag mat na waaye matam gi bokkut ak mat ak yàlla gi du dëgg ndax yàlla dafa mat te du fi mos a jug ñoom nag luñ mat bés a ngi ñëw danañ dee dëgg la wala dëgg kon mat nañ manqué wuñ parce que duñ def lu manqué def ndigal rek ci la ñuy nekk duñ mos a moy loolu tax mu tuddee leen ne ñoom mat nañ waaye xaaj bi nga xam ne dégg nga de léegi-léegi dafay mat léeg-léeg mu wàññeeku mooy doomu aadama xaaj bi nga xam ne du mos a mat mukk mooy bàyyi may bu ñuy wax doomu aadama nag xaaj bu mat di mat ak a wàññeeku mooy doomu aadama liñ ci nam mooy doomu aadama bi am iman mais doomu aadama bi gëmul yàlla moog bàyyi may ñoo yem yàlla ko wax ci alquran in hum illa kal an'am ñoom sax de dañoo mel ne bàyyi ma rek bal hum li fi ne sax addal bàyyi ma yee leen tane bàyyi may sax leen ëpp xel nit su amut gëm yàlla dofa ko tane maanaam mbaam a ko tane mbaam maanaam rab yee ko tane laa bëgg wax doomu aadama moom taaratan yasfalu ila asfali saafilin léeg-léeg mu ñàkk fayda ba bokk ci ku gën a suufe ci ñu suufe ñi mooy bu gëmul yàlla rek qaabilatul amrayni moom nangu na ñaar yëpp maan nuqsaan wal kamal mat ak wàññeeku wa man kaana taaratan kaamilan wa taaratan naaqisan fa kamaaluhu laysa min zaatihi képp koo xam ne nag léeg-léeg dafay mat léeg-léeg bu du mat xamal ne matam gi jógewul ci jëmmam ji jëmmi jàmbur la jógee matam gi ci mat ak yàlla ga la ko yàlla mayee mi mat waaye bu fekkoon dafa mat dëgg du mos a wàññeeku yàlla mi mat carrément te moo mat total te du mos a wàññeeku moom du mos a wàññeeku yow li tax ngay mat ak a wàññeeku parce que mat gi jógewul ci yow dañ la koy branché rek ba mu egg ci yow ci yàlla fa kamaaluhu laysa min zaatihi innama huwa min shay'in axar leneen la fal insaanu allazi yuksibuhu al kamal allazi yuksibuhu al kamala huwa zikrullahi tabaraka wa taala doomu aadama li koy may mu mat mooy muy tudd yàlla wal firaaru min al xaflati da nga bëgg a mat del tudd yàlla wal firaaru min al xaflati del daw càgganteef laa siyama muxaalafatu rawatina nga uuteeg def ndigal yàlla yi laa siyama al maasi rawatina ngay mooy yàlla isa aqbala al abdu ala zikrillahi tabaraka wa taala yakunu kaamilan jàmm bi fii ba mu toogee ne mu ngay tudd yàlla foofu moom dañ koy tuddee ku mat sëkk jamono bi mu toogee di tudd yàlla dafay mat ndax jaam bi bu demee di tudd yàlla dafay dem a dem ba moom muy tudd yàlla nekkatu fa yàlla mi ci jëm boppam ka muy tudd moo fay mujj nekk
su ko defee nag kon boobu ci xaal boobu dafay nekk nit ku mat xaal bi mu toogee di zikkar rek dafay nekk ku mat bu duutoon sax waxuma yàllaa koy nekk sax waaye toogaale gi mu toogaale yàlla moo ko maas ma mat ma mujj nekk ku mat bu loolu neex na jàngale tey bu ma taaloon wifi bi lii rek bàyyi code bi boyal ko rek kenn ku toog ak man dend ak ci man rek boo taalee sa connexion da nga mën a branché wu da nga mën a branché wu du dëgg lu tax nga mën ko parce que da ngaa jege fii fi am kon jàmm bi bu toogee di tudd yàlla li gën a zahire rek mooy moo ngi toogaaleeg yàlla parce que yàlla ne maa ngi toogaaleeg ki may tudd ki yàlla toogaaleeg kooku mën naa mat fekk ba muy bàyyee sikar gi dañ koy tuddee ni ku mat du dëgg waaye bu muy tudd yàlla sax day dem a dem ba tudd gi muy tudd yàlla moom ci jëmi boppam amatul wa rubbama yataraqa ila maqaadi sidqin jàmm boobu nag di tudd yàlla tudd googu mu koy tudd dana ko yóbbu ci mat dana ko mujj yéegal sax ba mu egg ci maqaadi sidqin inda malikin muqtadir ba mu mujj egg ci fii maqaadi sidqin inda malikin muqtadir loolu tam nag aarifiine yi ñoo fa mën a yegg nag dëgg mooy kii tudd yàlla te xam ko moo fa mën a yegg sikra abdin arafa jàmm bi tudd ba pare xam ki muy tudd boo ko def kii tudd te xamul ki muy tudd baax na de kii tudd te xamul ki muy tudd baax na lool xam nga ki bon mooy ki tudd kooku moo doy waar de waaye kii tudd moom donte xamul ki muy tudd sax moom baax na moom bu yàggee mu xam ko wa ida xafala an zikrillahi tabaraka wa taala yarji'u ila asfali safilin jàmm bi heure bu demee ba tudd yàlla rek dafay dellu gannaaw bokk ci ñi gën a suufee ku suufee moo la gën a suufee wa asfalu safilina al bu'du anillahi tabaraka wa taala bu ñu waxee nag suufee mooy lan nee na mooy ku sori yàlla yàlla nañu yàlla musal ci sori yàlla wa zikrullahi tabaraka wa taala yajma'u bi jamii anwa'ihi tudd yàlla ci mbooleem façon am min tasbihin moo xam subhanallah wa tahmidin moo xam alhamdulillah wa ta'lilin moo xam laa ilaha illallah wa takbirin dafa am ay façon am na subhanallah am na alhamdulillah am na laa ilaha illallah am na allahu akbar wa dhikr ay ismin min asmaillahi tabaraka wa taala même mboolem tur boo jël ci tur yàlla yi di fa tudd yàlla rek tudd yàlla la dégg nga de min asmaillahi tabaraka wa taala inna lillahi 99 isman yàlla am na 99 tur yooyu yëpp boo ko ci tudd rek tudd nga ko boo ko ci tudd rek tudd nga ko normal moo xam fataahu nga oo yàlla moo xam rasaaku nga oo te moom la ñëpp bëgg ak fataahu yàlla moo xam hasiisu nga tudd moo xam naasiru nga tudd moo xam rahman nga tudd boo ci mën a tudd rek moom la waxoo kenn waaye nag def ci am yoo xam ne siiw na lool nit ñëpp di ko wax mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah allahu akbar yooyu nag tarkalla macha allah yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis bu wér ne buñ jëloon tey asamaan ak suuf teg ko ci balaas jël subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar teg ko ci balaas ñeenti baat la yoo xam ne boo ko waxee làmmiñ dafa oyof lool ci làmmiñ waaye boo ko doon peese tey peesaas bi tey boo ko jëloon asamaan si suuf si luñ diis ñoom ñaar moom moo leen ëpp doole tarkalla masala loolu kon lu am solo la nit jàmm war naa fexe daal di wax subhanallah ñu wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar kon mu ngi noonu yàlla am na 99 tur ñii ne téeméeri tur ñii ne ñetti junney tur turam yi bëri na lool loo tudd rek turam la dégg nga isman mi'atan illa wahidan téeméeri tur yi manqué benn léegi nag téeméeri tur yi manqué benn yi mooy lan mooy asmaulaay yooyu ngeen di gaay di tari am na yeneen tur yàlla yi làqatu de yoo xam ne boo ko doon wër ci yooyu mën naa am doo ko fa gis te ay turam lañ de dégg nga wax ji ñetti junne yi ñëw na ñu di ko xaaj séddale ko xeet yi fi mos a jaar yëpp ba téeméeri ñëw si ñun ñu ne 99 la centième bi ku ko xam da ngay dugg àjjana téeméer bi gars yi ne ko xam dugg àjjana waaye ñu xam jëmmi tur bi nag te tur boobu am na jëmm ju koy jëmmoo boo eggee ci jëmm jooju nag wax dëgg yàlla yow ci loo ne man yow xaaroo àjjana jee mais yaa ngi ci àddina mais yaa ngi ci àjjana parce que jëmmi tur ba fa nga egg te tur la boo xam ne wax dëgg yàlla léeg-léeg dafay dépassé tur day soppaliku jëmm di lekk di naan di nangam gaa yi ko xam-xam nañ ko kon mu ngi noonu ñu continuer mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne daxala janna qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa man ahsaaha ku takk 99 turi yàlla yi daxala dana dugg aljana te aljana 99 yi huwa allahu
الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر السبحان bam subhanallah wa nangam nangam bam jeex 99 yooyu yëpp boo ko dajalee da nga dugg aljana waaye benn ba rek boo ko xamee romb nga aljana yaa ngi dem si yoon gaa yi nag mokkal nañ ko bu xaaba yi ak yéen gaa yi wa man ahsaaha lan tamasahu naar tur yooyu ku ko xam safara du la laal isan fa man zakara allaha tabaraka wa taala bi ay ismin min asmaihi fa huwa zakir kon daal ku tudd yàlla ci bépp tur ci turam yi rek kooku tuddkat yàlla la loolu moom kenn du dara du ko dindi ku tudd yàlla ci bépp tur ci turam yi rek kooku dañ naan tuddkati yàlla la wa isa sabaha bu sàbbalee kasaalika na ko noonu wa isa hamida bu sante ne alhamdulillah sabiha mooy subhanallah hamida mooy alhamdulillah kabira allahu akbar wa isa halala mooy laa ilaha illallah fa huwa zakir lii tam boo toogoon di ko wax ba jant bi so subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar yooyu nag malaaka yi moom lañ paccoo ñii ak naan subhanallah bañ sujootee ba léegi ci lañ ñii ba leen yàlla bindee ba léegi ña taxaw naan subhanallah ñee ña nga sujoot naan subhanallah ñee ña nga sëgg naan subhanallah ñee ña nga taxaw naan subhanallah moo tax booy julli yow tam julli gi xoola si diir bi ngay julli noonu jaamu yàlla malaaka yi yëpp yaa ngi def yeneen yoo xam ne sax ñoom defuñ ko te yaa ngi defaale yee ñuy def moo tax léeg-léeg jaam bi dana góorgóorlu ba romb sax malaaka cooy yàlla nga egg ci ulaayika hum xayrul bariya sarul bariya nag mooy jaam bi nga xam ne tuddul yàlla jéemut a ragal yàlla jéemut a def dara yàlla nañ ci yàlla musul bàyyi mu ne wa isa salla ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kasaalika même boo julli ci yonent bi nee na yaa ngi tudd yàlla nga ne julli ci yonent bi tudd yàlla lu fay tudd yàlla julli ci yonent lan moo fay tudd yàlla la kay looy wax bay julli ci yonent bi allahuma allahu kan la di yàlla ku julli ci yonent bi yow dafa mel ni ci yonent bi ngay julli waaye yaa ngi tudd yàlla moo tax doy na waar salaatu fatiha lu doy waar la wala salaatu ala nabi doy na waar allahuma nga wax de ne maa ngi julli ci yonent bi waaye allahuma ma nga fa tudd nga yàlla ndax yow mënoo julli yàlla moo mën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bañ la joxee ne la jullil rek da nga ne ko jullil dëgg la nag am na ñuy góorgóorlu ba mën a egg dëgg-dëgg ci julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag wax dëgg yàlla xam naa ci néegi yetu yi la ko gaa yi gën a mën a waxtaanee wa afdalu zikri mutlaqan zikar bi gën ci luñ boyal mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah moo gën ci lu nit di tuddee yàlla ku ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna qabli laa ilaha illallah li gën ci li ma mës a wax man ak mbooleem yonent yi may jiitu woon yépp mooy laa ilaha illallah kon laa ilaha illallah am na njëriñ de te laa ilaha illallah mooy miftaaxul janna mooy caabi aljana fii ñi fi toog ñu bëri dugg nañ aljana balaa ñu dugg aljana fu ñu jaar foog nga xam laa ilaha illallah soo xamul laa ilaha illallah ba nga dee doo dugg aljana waxuma boo ko waxut de mën nga ko wax sax te xamoo ko ku xam laa ilaha illallah da ngay dugg aljana balaa ngaa dee sax ngay dugg aljana parce que xam laa ilaha illallah mooy dayob neex mooy dayob aljana laa ilaha illallah am na ay firi amul benn buur bu ñu jaamu bu dul yàlla dégg nga de tax na am na beneen firi bu gën a xóot dégg nga de dara amut lu muy yàlla xaw ma nu mu koy waxee jarul dal ma ci sori bàyyi ma jàll wante daal boobu moom ku ca yegg wallahi yaa ngi ci aljanna heure boo déggee laa ilaha illallah yaa ngi naw billahi yaa ngi dund di witt ay meññet ak ay firi yoo xam ne moo dàq panaan ak pom moo dàq mis wi moo dàq yu neex yi ngay xalaat yépp ëllëg ci àllaaxira ndax daf lay fàttaloo lépp wa afdalu zikri mutlaqan laa ilaha illallah naquluha tajdidan li imanina bàyyi mu ne nañ ko wax ñun ñëpp nañ wax ñun ñëpp laa ilaha illallah pour beesal suñu iman kon ñun tam ba tey ñun ñëpp nañ ko wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah waaw gis nga tajdidu imaanu naa dañ koy beesal mënta ñàkk li ñuy beesalee imaan yi rek noonu la ñuy beesalee lépp kër yi sax bu ràppee boo amee xaalis xanaa nga ñàkk xaalis moo la koy teree beesalaat de ku fi peinture sa kër wala nga karo la ko yëfi toj nooy def da nga koy utiwaat boo ko amee da nga koy beesalaat kon beeslu ak beesal dafa bokk ci programme bi boo amul foo beeslu nag ak bëggoo beeslu yaa xam bàyyi ñu bëgg a beeslu ñu beeslu mu ne laa ilaha illallah hiya kalimatu tawhid laa ilaha illallah mooy baatu wéetal gi wa kalimatul ixlaas mooy baatu sellal wa kalimatu tayiba
mooy baat bu teey boobu yàlla di jàngale ci alquran. baatu tawhid mooy laa ilaha illallah. baatu lixlaas ak sellal dëgg mooy laa ilaha illallah. baat bi teey bi nga xam ne moom la yàlla mellal ci alquran ne ka sajaratin tayibatin asluha saabitun wa faruha fi samaa'i tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha wala du noonu yaakaar naa noonu de mu ne wa kalimatu tayiba daraballaahu masalan yàlla ne dóor na lépp joxe na misaal kalimatan tayibatan maanaam baat bu teey te mooy laa ilaha illallah ka sajaratin tayiba dafa mel ni garab gu teey rek hiya laa ilaha illallah ba tey rek ñëwaat na ne hiya moom laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah wal qawlu saabit fi l xayaati dunia wa fi l axira mooy itam wax ju sax ëllëg si àddina ak alaxira mooy laa ilaha illallah yusabitullaahu dana saxal yàlla lazina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ko bil xawli ci wax asaabiti ba aji sax fi l xayaati ci dund wala fi l xayaati ci dunia ci àddina bii wa fi l axirati ak ëllëg ci alaxira de kon laa ilaha illallah ngoog boo bëggee sa wax dëgër ci àddina sa wax dëgër ci alaxira sa wax am ren ci àddina sa wax am ren ci alaxira dee la wax laa ilaha illallah léegi nag kenn xamul laa ilaha la ñuy wax wala loo léegi bu surtout ma daayira yi moom laa ilaha illallah moom ñu ko ciy wax bëreetul moom dañ lay wax na dëgg tudd yàlla carrément ñu ko ciy def bëreetul xëy na sax ñi allah nangam waaye yenn façon sigar yi moom cettt loo la kenn xamul la ñuy wax doy na war ah wal kalimu tayibu mooy baat bu tey bi yàlla wax na ci alquran ilayhi ci jëm na ci moom ilayhi wala yasadu dana yéeg ilayhi jëm ci moom alkalimu tayibu baat bu tey te mooy laa ilaha illallah huwa laa ilaha illallah ba tey kon boo déggee kalimu tayibu mooy laa ilaha illallah wa kalimatul xaqi mooy baatu dëgg bi tam mooy baatu dëgg bi mooy laa ilaha illallah wa tawaasaw nañ déngante bil xaqi wa tawaasaw bil xaqi nañ déngante dëgg wa tawaasaw bi sabri déngante muñ loolu tam buñ ko waxee xawlu laa ilaha tey bi mooy laa ilaha illallah boo jàngee alquran gis ilayhi yasadu kalimu tayibu ilayhi yasadu kalimu tayibu boo ko déggee waxal ne laa ilaha illallah la boo déggee tawaasaw bil xaqi tawaasaw bi sabri waxal ne mooy laa ilaha illallah wa xifuhum innahum mas'uluun taxaw leen dañ leen di laaj taxawal leen dañ leen di laaj mas'uluuna an ay shay xan qawli laa ilaha illallah boo àllaaxira am na ñoo xam dañuy buur dem ne dañuy dugg ci aljana ñu ne leen hey arrête stop taxaw leen dañ leen di laaj de bàyyi mu ne boobaa lu ñu leen di laaj mooy laa ilaha illallah waaye yéen kon xam ngeen nit ñi war nañoo bëree ba ñëpp xam laa ilaha illallah de tet dëgg nag laa ilaha illallah mooy mbir mi nag dëgg yàlla li tax yonent moo tax yàlla wax na ko ci alquran fa alam annahu laa ilaha illallah lu ca topp wastaghfir li zanbi fa alam annahu laa ilaha illallah kon dañ koy xamal laa ilaha illallah nag lii yëpp li muy junji mooy nga fexe xam laa ilaha illallah boo ko xamul tam deel wax laa ilaha illallah baax na dangay bañ rek nga tayalloo ni kii wax laa ilaha illallah bëgg ko woon ne laa ilaha illallah boo ko wax te xamu ko amul njëriñ déedéet am na njëriñ waxal bu yàggee nga wax ko xam ko ki koy tudd te xamu ko bu yàggee moo lay pousse nga egg ci di ko tudd di ko xam waaye kii tudd laa ilaha illallah xam ko bokkut ak kii ko tudd xamu ko de illa man sahida bil haqq waxaat na beneen ne illa man sahida lu may ka seede na bil haqq ci dëgg mu ne loolu liñ ci na mu tam mooy sahida bi an laa ilaha illallah mooy seede ne dara am waruñoo jaamu kenn ku mooy yàlla muhammadu rasulullah mu ameen mooy yonent yàlla bi afdalu ma qultuhu lu gën ci li ma mas a wax man wa nabiyuna qabli min qabli ak yonent yi ma jiitu ñëpp laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah mu ne war a def fi lhadisi sahih an rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal wa hadis bu wér ñëw na yonent bi ne afdalu zikri lu gën ci li ñuy tuddee yàlla laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah wa afdalu du'a lu gën ci ñaan astaghfirullah mooy wax astaghfirullah suma talla al qawluhu taala fa'lam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika gis nga de afdalu zikri dañ laa laaj tudd yàlla lu ci gën waxal laa ilaha illallah ñaan lu ci gën mu ne waxal astaghfirullah ay bàñes yàlla nañu ko yàlla fayal la ilaha illallah afdalu zikri laa ilaha illallah wa afdalu du'a alhamdulillah mu ne jaabir ñëw na jaabir wax na ne dégg na si yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mu wax ne zikar li ci gën mooy laa ilaha illallah waaye ñaan li ci gën mooy alhamdulillah ba tey dërëm bi génnu gaal gi mu ne fa lihaada bana cheikhuna tariqatahu ala azati haatayni dikri al ayladatu wal istighfar mu ne ñaari importance bi ñu am mooy laa ilaha illallah ak astaghfirullah moo tax Cheikh Tidiane radiallahu anhu tariqaam bi ci la ko tabax ndax li gën ci li ñuy tuddee yàlla mooy laa ilaha illallah
li gën ci lu ñuy ñaanee mooy astaghfirullah kon tariqa bi li ci nekk amul dara tollu ni moom al istighfar wa salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bana seyxuna tariqatu ala asasi hadayni zikrayni alxaylalatu wal istighfar Cheikh Tidiane tariqaam bi mu ngi ko fondement ci tudd yàlla ak ci jégalu yàlla mooy ñaan rek astaghfirullah mooy yàlla yàlla nga ma baal ñaan la zikrullah nag moom mooy tudd yàlla rek mooy dëggal na yàlla rek moo fi ne dégg nga de mu ne istighfar nag mooy istighfar moom wa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa laa ilaha illa allah wa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam jaat biha al aya gis nga alquran li taxoon Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Ñas na tariqa bi tariqu mahdil fadli wal ridwani tariqu mahdil fadli wa ridwan tariqa bi dañ ko fondement ci sunna ak alquran usisa bi sunnati wal furqan mooy laa ilaha illallah la astaghfirullah la bon laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi yooyu yëpp boo demee ci sunna da nga ko fa fekk mu fees fa dell boo demee ci alquran da nga ko fa fekk mu fees fa dell moo tax mu doon wax naan usisa bi sunnati wal furqaani tariqa bi dañ ko fondement ci sunna yonente bi salaasam ak alquran mu ne yàlla wax na ci alquran ne inna allaha naka yàlla wa malaikatu ak malaakaam yi yusalluna danañu julli wala ñu ngay julli ala nabi ci yonente bi yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm yàlla salloo julli leen alayhi ci moom wa sallimoo tasliman ta ngeen sëlmal nag jullig yàlla ci yonente bi alayhi salaam bokkut ak jullig jàmm bi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullig jàmm bi moom day toog naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin ndax yàlla dafay toog naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin julli gi yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy tëjëlee bi mu wàccee ci kawam dégg nga julli gi jaam bi julli nag mooy tudd gi mu koy tudd waaye jullim nga dëgg mooy bu demee ba am fannaawu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku julli na ci yonent bi dëgg julli mooy bu eggee ba jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa noonu isan kon kay suñ tariqa bi ñun muassasatun bil kitaabi wa sunna suñ tariqa bi suñ la doon laaj ci luñ ko fondement waxal na ñu ngi ko fondement ci alquran ak sunna waaw ma ne xam naa daal dañuy taxaw fii bu ko defee dars bi di ñëwaat ñu jéem a eggali li ci des ndax waxtu baa ngi dem te tabarkàlla macha allah jaamu yàlla yaa ngi fi mën naa am ñu def seen commentaire su ko defee kon ni ñuy def rek mooy bii di ñëw ñu commencé suñ dars ci Cheikh Tidiane lan la tabaxee tariqam bi incha allah ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla nañu yàlla dimbale yàlla nañu yàlla nangul suñ koor yàlla nañu yàlla def ñu ay taalibe Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima yu wér peng yàlla dimbale ñu da nga xam ne yoon wi ñu suñu sëriñ rëddal mi Mawlaaya Cheikh Thierno Hamad Ndiaye jëlee ko ci sëriñ Mawlaaya Cheikh Uldul Xayri mu jëlee ko ci Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass yàlla bu mu ñu réer te mooy tënku ci njàngale Baay dana damay wax ma ne Baay li mu fi indi neex na lool Baay li mu fi indi rafet na lool Baay li mu fi indi taaru na lool waaye kañ lay gën a taaru mooy yow mi ko jël nga xam loolu ba taaral ko loolu moo ëpp doole lépp yëf lu muy baax yow mi nga xam ne yaa ngi koy utiliser nga sànni ko wax dëgg yàlla da ngay mujj yàq Baay nag lii la ñu fi indil jàngal Alxuraan te ci la ne woon da ko doon def bés bi bu guddee mu naafila ko maanaam moom mos ta digle dara rek lu may li muy digle ci la ne mon kon waxoon na ko ba yàgg li ma ne laa leen di digal àllaaxira garantuma leen dara def leen li may def ne leen ci li ma ne su boobaa lu mu am rek ñu am ko dëgg loolu dëgg fekkee nag moom dafa jaar ne ñu jaar ne duñ am dara weeru koor baa ngi nii di ñëw wala mu ngi nii di jeex tey mooy fukki fan ak juróom-ñaar am na ñu am tey fukk ak juróom-ñett su ma juumut déedéet tey mooy fukk ak juróom-benn wala am na ñu am fukk ak juróom-ñeent am ñu am fukk ak juróom-ñett mooy àjjuma ji di ñëw buñ ko defee tey dars beneen àjjuma ji dañ koy julli ci loolu moom amul benn werante day tombee julli maanaam fekk nañu julli kon am na ay événements yu ne suñ kanam mooy lan laylatu qadar mu ngi ñëw am na lu ñu ci war li ñu ci war mooy cotisation yi nga xam ne war nañ ko def mu jëm ci naafilekat bi kenn ku ci nekk na ci bàyyi xel cotisation yi ñu ci war a def tam aju ci kër gi ak ci jamaa bi nañ ci bàyyi xel xam ngeen ne buñ ca paree bu soobee yàlla duñ toog lu mat fukki fan ak juróom mukk lu may danañ dem ila Boubacar markazu sirri cheikhi fi nga xam ne mooy centralu secret Cheikh Ibrahim xam nga fii Madina centralu secret Cheikh Tidiane la
waaye Boubacar dama ne centralu secret Baay Ñas la boo fa demee da nga fa gis koo xam ne waaju taaru la waaju jub la waaju tabe la waaju lewet la waaju sell la waaju tabe la waaye joo xam ne jëmmi xam-xam la waaye joo xam ne jëmmi njub la waaye joo xam ne jëmmi maarifa la waaye joo xam ne mu ngi ne pat waaye ma ngay wax bu baax a baax waaye noppim nga mooy waxam gi ndax wax noppi ga rek jàngale na kii la sa kii mooy kan kii mooy kan noppim gi moo wax kii mooy kan laa ilaha illallah Cheikh waxoon na ko muy Cheikh Ibrahim wa yujibu nii samtu tawil yéemu naa bàyyi lu la yéem mu ne noppi gu yàgg gi lu muy jàngale mu ne fa innahu naka noppi gu yàgg googu ngay gis dalilun tegtal la maanaam référence la alal irfaani ne kii kat waa ji kat dafa xam wal aalu muxbiru mbiram bi maanaam cheikh ni nga koy gis noonu wax du moo la koy jàngal de wax ju bëri du la jàngal kuy cheikh li la koy jàngal mooy xaalam bi moo lay waxal kii mooy kan xaal bi xoolal xaal bi rek soo xamee xaal bi tey fi ñu toll da nga xam ne waa jaa ngi nii ku ko xamul nag xamu ko yaa nga ko xam ki ko xam tam yàlla na yàlla may la nga mën koo màggal Boubacar lu ñu fay uti 20 avril mooy màggal juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci weeru nasaraan loolu tam mbir la ñu ngi koy màggal fii ci Madina ci weeru hijriya ñu ngi koy màggal ci Boubacar ca weeru nasaraan loolu tam sekkare la ak mbóot yàlla nañu yàlla dimbale ñu mën a dem si jàmm am nañ fa tabarkàlla macha allah sanc bu bees boo xam ne war nañ ko sanc léegi nit mën na koo wax nag ndax bañ booy tabax moom bu la neexee mën ngaa nëbbutu waaye nag wax dëgg yàlla comme yàlla dimbale ñu tabax fa yegg na yàlla nañu yàlla may ñu daloo ko buñ fa daloo yàlla nañ fa gàmmu ay téeméeri at yàlla na yàlla def ko muy kër ak daluwaay baytul hamadun wala daarul hamadun kër ak ñu sant yàlla képp kuy sant yàlla rek welcome képp kuy sant yàlla ñu ngi lay wax welcome képp kuy sant yàlla ñu ngi lay wax soyez la bienvenue te yaakaar naa ñëpp hamadun lañ xam ku ci bëgg a génne sa bopp ñun de sant na yàlla ñun suñ kër ga kër hamadun la jamaa bi jamaatul hamadun la loolu nag du ci làmme yi mais dafa war a feeñ ci jëf yi ci jëflante yi ñuy jëflante ak jaam yàlla yi ak xew-xew yi yàlla xewal ci ñun barki démboo njaay lañ jógee koo ci lu am solo ci réew mi kenn ku nekk keroog àjjuma ji passé kenn ku nekk am na loo doon xalaat ndax réew mi dana tàkk wala réew mi du tàkk ndax coow dana am ndax coow du am waaye yàlla jàngaloon nañu démb ñun ñoo dëgër bopp rek dof nee ñu maa moom nguur maay borom ku ma neex laa koy jox te ku ma ko joxut joxuma la ko ki ma ko jox itam kenn mënu koo dindi te heure dindi ko jotut ba keroog dindi ko jotee dindi na ko ci Macky Sall tey nag jox na ko son excellence monsieur Mohamed Bassirou Diomaye Diakhar Faye tur yi nag gudd na yàlla na ko yàlla defal ba nga xam ne wax dëgg yàlla mission bi lépp dana dox man na damay wax ne ñun li ñuy bàyyi jàngal ci lañ ne Baay Ñas daf ne su uti jotee na ñëpp uti waaye suñu waxee dëgg bu yàlla tànnee ki mu tànn na ñëpp ànd ak moom pour liggéey ma ne discours boobu Sénégal yëpp yàlla dañ ko dégg li nga bu ko Sénégal yëpp déggee maire bu ko Sénégal yëpp déggee jëfee ko réew mi léegi mu naat waaye bu fekkee ne am na ñoo xam ne defar créé nañ ay pass yoo xam ne pare wuñ dara lu may commencé pas yéene di dal ci kaw président Bassirou Diomaye loolu tam du defar réew mi li koy defar mooy yàlla lañ doon ñaan tànnal ñu yàlla tànnal nañu léegi nañ ne yàlla merci ak yàlla googu Baay Ñas mu ne li koy dëggal mooy ñëpp dimbale ko ñu liggéey na ko ñëpp dimbale ñu liggéey amul opposition amul dara opposé wul utal nag créer sa yëpp pour ëllëg nga toog ci saison bi waaye bu leen ko galgal parce que dama ne man de bokkoon naa ci ñi nga xam ne wate luñ ko xam naa ne man bokkoon naa ci waaye maa ngi lay yëgal ne la billaahi wallaahi bañ ne mooy président ba léegi maa ngi ñaani yàlla na ko yàlla may ndam xam nga tax maay mooy dawal gaal gi te maa ngi ci biir gaal gi bu ma nee tabarkàlla gaal gi ne yàqu fu ma jëm ñëpp a yàqu loolu nañ ko déggee réew noonu lañ ko war a déggee niñ ko war a déggee mooy lii patrimoine national la réew mi ñëpp ko moom du dëgg te tey jii kum neex ak kum naqari moom mooy père de la nation mooy bàyyi nation bi yëpp yàlla na ko yàlla dimbale nag ba mu dégg li passé ba mu dégg 54% yi lu muy tekki xam nga 54% yi wax la de avertissement la lu tax avertissement la yaa fi nekkoon di def nu la neexee tey nag ñun dañ lay wan ne le toppal fële suñ carte yi ñoo ko moom tam na ci déggee ne def loo waru def moo tax ñu sanctionné waaye premier tour Sénégal ba muy Sénégal ba léegi mosu ñoo gis opposition bu gagné premier tour xanaa deuxième tour ñu galgalante gars yi soto waaye ñu dem premier tour opposition gagné loolu nag wax la joo xam ne yàlla na ko président bi dégg yàlla na ko dégg de bu ko déggee réew mi dana neex réew mi dana naat am nañ ci yaakaar tam lu tax ñu yaakaar dañ ko gis ci àll bi muy bay doomi baykat la kaw la comme ñun ñii ñëpp dégg nga de kon xam na lu métti yàgg naa gis lu métti kon kooku pour mu yërëmaate warta mën a jafe waaye nañ ko ñaanal ñun ñëpp àndandoo ñaanal ko yàlla mu am tawfiix
même loo opposé wu nag na nga def opposition bu civilisé comme ni ko Macky Sall waxee gars yi dem leen ngeen pare dem opposé wu nag mais ngeen def ko nag ak mat waaye opposé boo xam ne toog di sos ak nar ak taal dëkk bi loolu na jeex moom taal Sénégal daal fi ne nii képp kuy taalati daal na courant bi tàkk na gaz bi tàkk du dëgg poche yi fees nit ñi nekk ci jàmm waaye taal bërëb bi jàmbur yi loolu moom na nekk loo xam ne wéy na yàlla bu mu dellu seeti yàlla bu fi benn opposition di inditi yi ni mel yàlla nañu yàlla defal loolu changement buy am tam na am ci jàmm am ci dal te Sénégal damay wax leen te man loolu laa gëm Sénégal mën nañoo changer Sénégal te duñ taal dara te ñoom dañoo mën a wote Sénégalais yi dañoo mën a wote c'est lu affaire bi bés bu wote jotee wallahi asim dañuy sangu ba set service yoot nànk dem def lu ñuy def dem toog ne pat réew mu mel noonu sama waa ji ku ko am xëy ëllëg boo ñëwee yaa koy defaraat kon dëgg-dëgg ñu ngi bëgg di kontaan yàlla nañu jig réew mi yàlla na jig pétrole bi jig gaz bi jig or bi jig zircon bi liñ moom te ñoo ko moom yàlla nañ dem ba tege suñu loxo yi te bu tege suñu loxo yi ñun baa doole yi ñun kaw yi ñun ñu néew doole yii yàlla nañ yëg ne Sénégal xam na koom-koom waaye yëg ak Sénégal xam koom-koom si làmmañ rek yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yëg ne Sénégal am na koom-koom te fekk suñ poos yaa ngi koy yëg fekk suñ wér-gu-yaram a ngi koy yëg fekk suñ njàng maa ngi koy yëg fekk suñ nanga maa ngi koy yëg yàlla mën na loolu yàlla nañu ko yàlla defal c'est la première fois ñu nommé président bu am 44 ans maanaam bidaayatu nubuwwa rek fa la ne kon nit mën naa yaakaar te tam premier discours am bu fekkee ne yàlla dimbale na ko xamul ay caay-caay yi ne ci pegg bi di ko galgal loolu mooy discours ku bëgg a defar mooy tàllal loxo ñëpp compétence dégg naa Seydou Ousmane Sonko bokk ma woon ak moom programme nag waaye léegi dañuy bokk programme force dégg naa ko mu wax mu ne boo bëggee defar mu ne bu ñu bëggee defar réew mi nañuy seet compétence je suis d'accord compétence gi même bu nekkee ci opposition bi li nga soxla fa la ne jëli ko waaye bu fekkee ne yow sa gars yi nga bëgg a fal te munuñ looloo fi yàq réew mi di dëgg loolu dëgg bu dee li nga soxla sax ki ko mën dëkkut Sénégal demal nga uti ko ñëw mu defal ko Sénégal foofu la ñu war a egg ñun ñëpp ñu ngi jaajëfal ñëpp Alaaji Abdoulaye namoon nañ la sama jarbaat ñu ngi lay bëggee bu baax di nuyu ñëpp di jégalu jàllalaahu man laa yuxti yàlla rek mooy kurut juum yàlla na yàlla defal jàmm ak tawfiq ak taysir ak najaax ci suñuy yëngu toog suñuy dal yëpp لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi